أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale tamit liggéeyaa ko nam bi di Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek booba ba léegi ñoo ngi leen di wëral liggéey bi nga xam ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi koy taxawu ci weeru koor gi buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall boo dugg di nga fekk tey ñuy jëfe ndigal li nga xam ne seen maam ju baax ja moo ko jotoon ci Serigne Touba muy gan googu nga xam ne mooy weeru koor ñu di ko togg nag ba tey jii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu ñëw fii nga xam ne tey mooy Paaleen fii ci kër Cheikh Mor Talla Fall mi nga xam ne doomi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit Cheikh Mor Talla mi nga xam ne Serigne Touba moo ko yaral ci loxol boppam tey jii moom lañ ñëw tey doon nemmiku si tey liggéey bi fekk fii njaboot gi di ñaanal bu baax ki nga xam ne tey moo fi toog jotaayu sëñ Mor Talla di Serigne Abdou Fall Rokhaya di ñaan suñ borom dolli ko yàggal loolu te wéral ko ak mboolem njabootug sëñ Mor Talla gépp tey ji nag ñu ñëw fekk fii Serigne bi mu jox ñu ndigal ñu waxtaan ak Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xam ne saa yu ñëwee moom la ñu sëñ di booleel ngir mu leeral ñu taxawaayu sëñ Abdou Rokhaya taxawaayu waa kër Cheikh Mor Talla ci ndogo yi nga xam ne seen maam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jotoon sëñ Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ maam Cheikh ñoo ngi lay nuyu lu gën a bari di la jaajëfal ci ñëw gi nga ñëw tey ci ëttub kër sëñ Mor Talla atu sëriñ Mor Talla nag boo fi ñëwee mel na ni dem nga ci këri maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ndax sëriñ Mor Talla mooy ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bi nga xamee ne ku baax gi jox na ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey koor gi jox ko ndigal mu di ko liggéey ba noppee gis maam Cheikh Ibrahima Cheikh Moustapha Fall yore ko la sëñ Mor Talla ànd ak Cheikh Moustapha Fall nekk Xuru Mbàkke di toggal Cheikh Moustapha Fall ay ndogu di ko andi booba Xuru Mbàkke la ko daa jëlee di ko andi kon ndogu kër sëñ Mor Talla yàgg na loolu mooy da ci nekk waaye lépp lu ñuy def lu ne kër sëñ Mor Talla di ko defadu ko kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall te maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Amdi Khady Fall yàlla na ko sa borom yàggal lool te guddal aw fanam wér ay cërëm ba li mu yéenee liggéey Serigne Touba lépp mu def ko na mu ko bëggee dañ ànd koog moom taal yi moo yaatu lu ñuy def lu ne defaluñ ko kenn maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koy defal te maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Amdi Khady Serigne Abdou Rokhaya mi ngi nekk ci gannaaw Serigne Amdi Khady di déglu ndigalam tey jëfe ndigal loolu mooy da ci nekk fii daal ndog yi yàgg na fi lool waaye yàgg it liggéey bi lépp dara wëralu ko lu may sëñ Mor Talla di ko Serigne bu mag bi yaraloon boppam te Serigne bu mag bi joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall loola moo taxoon sëñ Mor Talla di taal ay ndogu bi nga xamee ni dem noonu ba noppee gis maam Cheikh Ibrahima it mu ànd ak magam ju baax jooju Cheikh Moustapha Fall la mu doon liggéey Cheikh Moustapha Fall la ko doon liggéeyal biñ demee ba Cheikh Moustapha Fall nekk fii sëñ Mor Talla yore liggéey bi da ko ànd ak nag njabootu maam Cheikh Fall gépp loolu rek mooy dox ba jant tey bii kon ñoo ngi lay sant bu baax te di la jaajëf bu baax di la xamal ni ma nga demee ci kër maam Cheikh Fall muy Serigne Amdi Khady rek mel na ni dem nga ci kër yëpp ak jotal ak yaatal rek nga ci jublu waaye nag fas nañu yéene daal di diglu ndigal ak a jëfe ndigal bu baax loolu rek mooy li ci nekk waaw. boo ñu doon baaxewaat tuuti rek ci sëñ Mor Talla ak yar gi ko sëñ Touba yar mel na ne tey boo duggee fii ci kër gi tey da ngay xam ne ak taalibe tumuraanke wu fi. dëgg la bu baax loolu de moom sëñ Mor Talla moom sëriñ bu mag bi moo ko fàgguloon ndax dafa nekk fi sëriñ bu mag bi ba benn bi sëriñ bu mag bi wax ko ni ko Mamar tee ngaa wax loo bëgg ñu defal la ko sëriñ Mor bu masaa nekk fi sëriñ bi du nangoo yëkkati kàddoom mu ne dënn sëriñ bi ni ko teemalaa tàmmul mu ne ko kon day Mbàkke ma jël mu ne ko tàmmul naa la ak taalibe googee mu tàmm doon sëñ Mor Talla nga xam ni sëriñ bu mag bi moo ko tàmm doon boppam loola ci la sëñ Mor Talla dund ba jóge fi bi mu fi jógee it njabootu sëñ Mor Talla koo ci gis ko ne ak taalibe rek ngay gis ci ñoom moom daal du ak taalibe gi rek mooy li gën a am solo te loolu la sëñ Mor Talla la ko sëñ Tuubaa fàgguloon ak taalibe ca loolu la sëñ Mor Talla dund ci la njaboot sëñ Mor Talla dund ñoom daal ay taalibe rek la ñuy doon fas yéene liggéey sëñ Tuubaa tey jëfe ndigal tey mooy ay tere rek loolu mooy da ci nekk waaw. li nga jot a fekkee tuuti ci ndogo yi
mel na ne nañ ko daan toggee ak léegi am na ak soppiku am na it ak yokkute. waaw loolu de moom xam naa ci lu bëree bëri ndax am na lu ma ci fàttaliku ndax man dama ci fàttaliku bi fi sunu baay sëriñ Aliou Fall Mbawar nekkee sëriñ Baara Ndiaye dafa nekkoon ci gannaaw sëriñ Aliou Fall Mbawar njabootu sëriñ Mortalla nekk ci gannaaw sëriñ Aliou Fall Mbawar ñun ñi lañ ñi nekk ay tuut tànk yëpp sunu waajur dandaa yebal ñuy jiital ay gàtt di ko bàyyi ko ci kër sëriñ Baara fi ñuy wax Daaru Xudus di dikk di koy sëriñ Aliou Fall Mbawar liggéey booba di dox booba ay dab la woon ñu di ko def fukki dab ak ñaar akub suppeer loola nag booba ceeb lañ ko daa jëfe kon yokk gi daal moom ñëpp xam nañu kër sëñ Tuubaa yokku na kër Cheikh Ibra Fall yokku na ndax booba ak léegi li ma ci jot a fàttaliku daal mooy loolu moom yëgul naa ni booba dañ daa jiital gàtt yi di ko indi dem nañu nag ba defatuñu ay gàtt defatuñu leen loo xam ne buñ ko defee rek njabootu sëñ Tuubaa biig daal loolu rek ca la ñu nekk bu baax a baax ni ko sëriñ am di def nag ñu la ko fas yéene kër yëpp nekk ci ginnaaw sëriñ am di fas yéene liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ngir Cheikh Ibra rek bu ko sëriñ am di déggee wala mu gis ko loola xolam sedd ci guy loola mooy la ci nekk liggéey bi daal ma ngi jëm ci kanam rek ma ngi jëm ci kanam rek fas nga ko yéene dundal bu baax a baax waaw. ñu gis bu ngeen génnee ñu gis waa kër sëriñ Aliou Fall Mbawar àndandoo bi dafa neex lool ci nit ñi ñu bëgg koo laaj. waaw loolu itam da moom dafa yàgg lool ndax day néegu soxna Fatou Diop Sayar de sëriñ Mortalla ak sëriñ Aliou Fall Mbawar dañuy benn bi fi seen baay Aliou nekk la ñuy ànd ak sëñ Aliou biñ noppee gi sëñ Aliou sëñ Abdou Aziz Fall nekk fi nekkal fi sëñ Mortalla it sëñ Abdou Aziz ak sëñ Cheikh Fall Mbawar ñoo ko daa ànd bi nga xamee ni sëñ Abdou Aziz nekk fi sëñ Abdou Rokhaya ak sëñ Cheikh Fall Mbawar ñoo koy ànd kon loola day genn kër di benn liggéey ñu muy néegu soxna Fatou Diop Sayar ñun di koy liggéey waaye lu ñuy liggéey lépp maam Cheikh Ibra Fall lañ koy liggéeyal te maam Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Amdi Xadi loolu daal moom mooy lañ ànd moom yàgg na lool fi la ñu ko fekk dañuy ñaan sam borom boo leen yàggal te am ngërëmal sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall waaw. gis addee ju am solo joo xam ne sëriñ bi yëkkati woon na ko jox ko kilifaam gi nga xam ne moo ne ci kanamam di magam di léppam di sëñ Amdi Xadi ñu gis loolu tamit muy nekk loo xamante ni lu am solo la. waaw loolu dañoo xam ne sëñ Amdi Xadi moom moo fi nekk fu waay man ne toggee war ngaa yëkkati sa addiya yër ko sëñ Amdi Xadi ndax sëñ Amdi Xadi liggéey bi mu liggéeyal Cheikh Ibra Fall la koy liggéeyal te kenn ku nekk fas nga yéene li nga xam ne moom la sa borom jox nga yët ko sëñ Amdi ba xolam sedd ci guy taal yi ñuy taal yi taaluñ ko ngir lan dañ koy taalu sëñ Amdi Xadi rek loolu moom mooy la ci nekk loolu mu jëloon di ko yët sëñ Amdi Xadi it loola day lu war tee foo xam ne lu war a am la loolu mooy da ci nekk bu baax sëñ Amdi daal yàlla na ko sa borom yàggal bu baax ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp waaw. magi murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Mortalla tey seenu njaboot tey ànd ak sëñ Abdou Rokhaya tey boo ñëwee ci kër gi tey da ngay fekk magi murid yi seenuy soxna seenuy doom ñëpp takku laxasaayu ngir bëgg sëñ Mortalla am. waaw loolu de moom day lu war a am bu baax a baax ndax ñu àndoon ak sëñ Mortalla seen magi taalibe yi nekk fi magi taalibe yi fañ tegoon sëñ Mortalla rek fa la ñu teg sëñ Abdou Rokhaya ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Mortalla yi di sët yi la ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Fall Khadim nga xam ne moom mag ci sëti Cheikh sët ci sëñ Mortalla yi noonee na la ñu ànd ak seen baay seenub sëriñ Abdou Rokhaya Fall loola moom kër goo fi dem rek ña war a ànd ñooy ànd rek loola mooy la ci nekk waaye li ñuy def lépp nag sëñ Amdi Xadi rek lañ koy defal sëñ Abdou Rokhaya nag ñi ngi ñaan sàmbaram wéral ay cëram te yàggal ko fi bu baax a baax ànd bi mu ànd ak sëñ Cheikh Mbawar it dañu lu war a ànd ndax yàlla leen boole ndax ñoo bokk yaru ci kër sëñ Aliou Fall Mbawar dem ba yàlla dogal sa liggéey bi dikk ci seeni loxo moo war ànd boobee ñu ànd ko bu baax loolu mooy da ci nekk waaw. kàddu yi sant yi rek ko defee ñu mën a jubluwaat ci liggéey. waaw kàddu yi dem mooy di leen sant. di leen nuyoo fii nga xam ne nag mooy kër Serigne Mortalla fii ci ndogo yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi kër goo ci dem tey ñi ngi togg ndogo yi ndigal li jóge woon ca Serigne Touba wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina tey nag ñu tàbbi fii ci kër gi ngir jëlal leen liggéey bi ñu fekk fi nag njabootu Cheikh Mortalla Fall Badiane Ndiaye xam naa ne moom la ñuy jox kàddu gi sax moom sëñ Mortalla mu daal di nuyoo waaye xamale ñu ñi nga xam ne la toogal soxna yi nga xam ne ñoom la toogal di njabootuk sëriñ bi waaye ñu fekk tamit ñuy taxaw lu am solo loo xam ne wax na ne ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall la woon muy super bi nga xam ne fukki bool ak ñaar la woon ak super bi nag ñu ko daan togg ca jamono yooyu ba tey jii super bi dafa gën a yokku moom mi nag mu ànd ak soxna yi
ak ay rakam ay magam ñu ñëw taxaw liggéey boobu taxawul ko Serigne Abdou Fall Rokhaya di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wér ko ak mboolem waa kër Serigne Mor Talla yëpp bàjjen lan nga ñu mën a xamalee liggéey bi nga xam ne moom nga seq ak ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal muy super bi nga xam ne ci jamonoy maam Ibrahima Fall la. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant di leen ñaanal super bi day moom ba tey rek nam doon doxee ci Cheikh Ibra rek ba nag indi si rek yëf yi moom day yokku rek waaw yëf yi day yokku rek ñi ñu ko àndal ñëpp nag ay jàmbaar lañu ñi ñu ko àndal ñëpp samay rak ak samay mag ñoom laa toogandool fii. jamonoy sëñ Mor Talla ak ci li nga fekkee mel na ne liggéey boobu taxawaay boobu dafa gën a yokku rawatina soxna yi nga xam ne ñoom ngeen seqal waañ bi loolu tamit lan lañ ci bàjjen di baax. ñu jàmbaare lool nag gën a bëgg Cheikh Ibra rek gën a nangoo jëf nag bu baax a baax a baax aussi ne rek da fi mag ña daal moom lañ bëgg ñu ngi ciy góorgóorlu daal ñëpp nag moom waaw ñëpp daal ñoo bokk yéene bokk di jógandoo di toggandoo di yëkkateendoo di tegandoo ñëpp am yéene nag di jàmbaar sant nañ ñëpp nag di leen ñaanal rek ñu fekk ko ay déwéni déwén te tal ko di ko ñaanal sunu kilifa yi ñu nekkal di ko ñaanal sëñ Abdou mu yàgg fi lool te wér ak i rakkam ak i magam ak sëñ Amdi Xadi xalifa général de Baye Fall ak mboolemu jullit waa kër maam Cheikh Ibra ñu ngi koy ñaanal ñëpp jërëjëf. nga toog ak ñoo xam ne dafa mel ne diggante bi ca waajur ya la woon loolu mën nga cee xamal tuuti. waaw diggante ci waajur ya la woon ndax ñi ma toogal kii sama rakk la waaye ñii tam samay mag lañu waaw. ñii tam samay mag lañu soxna Xadi Njaay mu bàyyi Baara Njaay soxna Kana ak soxna Numbe samay mag rek laa toogal nag samay bokk rek laa toogal ginnaaw bi ma la waxee soxna Maam Fall me ak soxna Mariam waa kër sëñ Mor Talla waaw waaye benn bopp lañ rek ñun ñëpp njabootug Cheikh Ibra lañ waaw ñun ñëpp njabootug Cheikh Ibra lañ bés bu nekk ñooy bokk ne fii nag toogandoo rek waaw nekk ci yëf yi boobaak léegi. bàjjen super bi kañ la ko soxna yi di tàmbali ba kañ la ñuy waaj pour waajal togg super bi. bu ñu xëyee rek kay ñu ngi ci fajar soxna maam Faati Njaay ak ay goneem ñu ngi ci di góorgóorlu rek waaw ñu ngi ci bu ñu xëyee rek bu ñu egsee ñun dañuy fekk ñu ne ci waaw def ko nag niñ ko bëggee waaw def ko niñ ko bëggee sell na set na ñu ngi leen di sant daal di leen ñaanal ñu gën koo man barke maam Cheikh. naa bàjjen loo ñuy baaxee tuuti ci ki nga xam ne tey mooy toog jotaayu Serigne Mor Talla Serigne Abdou Rokhaya daa mel ne. baax lool nag doon kenn nag koo xam ni moom boppam daa jël ñëpp def ko ni boppam amul xeej amul seen dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér kenn la ci barke maam Cheikh Ibra Fall barke baayam Cheikh Mor Talla Fall ak i rakkam ak i magam. ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla defal ko wér ak wér li barke maam Cheikh. ñu koy jëlee fële soxna yi koy togg fële indi ko jébbal leen ko bu ngeen paree ngeen jébbale waat. waaw ba tey ñooy soxna maam Faati Njaay bi ma lay wax rek ànd naa ñi mu ko doon togg ñi mu ko doon toggandool yenn ko ba egsi fii waaw jébbale ko waaw ñu di leen sant rek. bàjjen lan lay soññewaat ci soxna yi mel na ne koor gi mi ngi dem waaye des na nag mel na ne lañ tàmbale woon noonu la ñuy continuer ba weer wi jeex rek. tey lañ gën a fabuwaat ñoom maanaam lu mu gën a dem rek ñu gën a mën a góorgóorlu bés bu ne day gën a yokk rek seen dooleeg seen lépp ñu ngi ko ciy def ñu ngi leen di sant di leen gërëm barke maam Cheikh. li nga jot a fekkee ci jamono Serigne Mor Talla ak léegi mel na ne ak yokkute am na ci bàjjen jamono Serigne Mor Talla niñ daan toggee ndogo yi ak léegi mel na ne léegi ak yokkute am na ci lépp nag. waaw ca na ma ko daan déggee de ak léegi si wax dëgg yàlla ak yokkute am na ci lool ndax rek li ñu wax rek sëñ Touba ak Cheikh Ibra amuñu tànki gannaaw tànki kanam rek la ñu am waaw yokkute am na ci bu baax a baax ndax boobu moom wax dëgg yàlla moom jamono daal day dox ñu ngi dox nag ñu ngi dox bu baax moom waaw. ñu daan dégg Serigne Mor Talla nim koo dajal mu ne Serigne Mor Talla taalibe gi mu amoon loolu tamit bàjjen lañ ci.
loolu de moom ka ko yar moom loolu de moom ka ko yara waaw ka ko yara de waaw ba noppi fàggal ko ab taalibeem fàggal ko taalibe gi waaw waaw seede la ci nag firndeel la waaw loolu la waaw taalibe gi de moom ñëpp a koy wax nag te sëñ Touba ko fàggul sëñ Touba nag lu mu fàggul nit kanam lay jëm waaw wax dëgg yàlla waaw. kon kàddu yu soññee rek jëm ci liggéey bi ko defee ñu. ngi leen di soññ bu baax rek di leen ñaanal wér ak wérle de xam ne rek gis li ñuy jëf lépp daal gis nañ ko sant nañ ci bu baax nag góor ak jigéen mag ak ndaw bés bu ne daal yitte ji yenn la xëy si ñëw ci kër gi liñ soxla it lépp ñu defal ñu ko ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ñu yàgg fi ti wér ak seeni borom kër seeni sëriñ ak sunuy doom barkeb Cheikh Ibra barkeb Cheikh Mortal waaw yéen nit ngeen yàgg. dama am lu ma bëgg a laajaat bàjjan ñi nga magi murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Mortalla tey ñu ànd ak Cheikh Abdou Rokhaya tey seenu njaboot ànd ak yéen liggéey bi ñooñ tamit lan la soxna si di jëmale ci ñoom ñëpp a ngi fi ñi fi nekk dañoo ànd ak seenu njaboot ne fi waaw ñi fi nekkut it seenu njaboot a ngi ñëw ñoom ñu di leen ñaanal bu baax sëñ Talla Ngom mais ci buntu kër ba seere la ci waaw baayam Cheikh Mortalla lañ ko tudde saa bu ñu xëy see fi la ñu koy fekk waaw lu man ci lu baax it mu ngi koy def ñu ngi leen di sant bu baax. naa kay Cheikh Moustapha fabel noog sa ñaari loxo sa xol te nga gaawee noog jàmm ak wér ak lu ni gàññati salit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal muri tub liggéey bi ñaqul joxe day tiitati dunya du kër ndeke démb joo gis tey la woon tey joo gisit lu mu yàgg di démbati daan ko ku baax bu tegoo ca yoon wana waaxu dem bu mu ñuy béréj aka daagu gaa yaa yeggati jërëjëf. Talla Fall la nu am Cheikh Talla Fall la nuy àndal faw moo maandu mooy daara ji xaba leen taal bii mu takk ca kaw ku soxla njàng mu leer kaay fii te jàng na far yeete na digle na moo jël mbooti yëg wasar ku soxla njàng mu leer kaay fii te jàng na far daaraa ngi nii xaba leen taal bii mu takk ca kaw ku soxla njàng mu leer kaay fii te jàng na far Cheikh Talla Fall mi nu gëm Talla Fall mi nu am Cheikh Talla Fall mi nuy àndal faw moo maandu Cheikh Mortalla ne Cheikh Talla ne xuloo la ko si ndax yi yaar dox timis waru leen ku yut unk ak jaan ba gis leen lee nga jaawale لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله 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 نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسعي من بعد الكور
مديم بر في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء